le parti ne mën le président de la République mooy impulsion bi ci waroon am au niveau central amul de sorte que tey booy xool parti bi ni muy doxee la machine administrative centrale elle est grippée. kon foog ngeen relancer waat ko surtout que yéen a ngi jëm si ay congrès. tout à fait donc je pense aujourd'hui appel bi may lancé mooy la meilleure façon d'accompagner le président du parti c'est que les cadres se remobilisent. Moi j'ai l'impression qu'aujourd'hui les cadres du parti ont baissé les bras et par conséquent loolu ça a laissé un vide et malheureusement vide boobu ñu ko remplir c'est ce que j'appelle les militants de la 25e heure. et ñu ci bëri ci ñoom tey ñooñu koo ci laaj ban cellule la bokk du la ko wax tey koo ci wóoloon ba dénk ko say dàll boo ñëwee doo ci am lu la neex te ñu ci bëri tey comme ni ma la wax parti bi ñoru leen. président parti bi ñoru leen li leen ñor mooy seen bopp. pour man nag la meilleure façon de reprendre l'initiative et d'aider le président du parti et d'aider le parti à être à la hauteur des défis que lui pose l'exercice du pouvoir politique. Il faut que les cadres reprennent l'initiative et qu'ils posent le débat partout. La question elle est très simple pourquoi bu président bi waxoon nañ def nemmeeku tour wala ñu def ay levée de fonds wala ñu def yenn action sociale yi. engouement bi ñu ci doon nemmeeku impulsion bi nga xam dañ ko doon nemmeeku depuis le niveau central nemmeeku wuñ ko bii yoon bi nga xam ne président bi joxe na instruction pourquoi yëf yi doxul. je pense que anniversaire bi ça doit être également un moment de débat on doit se questionner pourquoi l'appareil du parti ne suit pas. pourquoi la base est laissée à elle seule laissée au bras d'opportunistes de charlatans yoo xam ne seen bopp rek moo leen ñor. ba ñu ko jéemee benn boo ko yaakaar sottiwul dañ ko yaakaare Pastef moo tax ñuy wax ñu bëri ñoom kenn du ci waa Pastef. d'accord ay ca gars yi ndeysaan maa ngi leen di bëgg a waat di leen ziar jox leen seen wàccuwaay jaajëfal leen seen xarit la seen mbokk seen doomu ndey xëri sa tub Kocc Barma Ba nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu Balaaji plus précisément ginnaaw yowmal xiyaam gars yi kaddu yooyu bu ngeen ko déggee jëmm ji war ngeen koo xam duma leen ko présenté kii mooy Adjuma Sow Adjuma Sow yëkkati ay kaddu ndeysaan daanaka fan yi mi ngi def polémique ci li nga xam ni moo di maanaam politique gu Sénégal maanaam lii politique gu réew mi la concerné nee naa la bàyyi Adjuma kaay ñu ànd neex na waaye koo bàyyi mu dem ak mbaggam maanaam li ngay wax pour yow da ngay xas ñi nga xam ne ñooy waa Pastef mais da nga leen a tagg ci fair play maanaam li nga wax ça veut dire que Pastef lu mu bokkul safewul dama bëgg ñu ñëwaat ci vidéo bi benn pàcc bu ndaw laa ci soxla pour tontu la daal di avancer ndax temps amul. la question elle est très simple pourquoi bu président bi waxoon nañ def nemmeeku tour wala ñu def ay levée de fonds wala ñu def yenn action sociale yi. engouement bi ñu ci doon nemmeeku impulsion bi nga xam dañ ko doon nemmeeku depuis le niveau central nemmeeku wuñ ko bii yoon bi nga xam ne président bi joxe na instruction pourquoi yëf yi doxul. ndeysaan sa question bi Serigne Adjuma ndeysaan tontu bi làquwul ndeysaan tontu bi làquwul Serigne Adjuma ndax kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye Ousmane Sonko moo ko tànn fa mu nekk tey Ousmane Sonko moo ko fa teg pour muy leer Ousmane Sonko jël Bassirou Diomaye Diakhar Faye teg ko fi mu nekk amoon yaakaar ci moom la mais bu ñu demee ba gis Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël ay tànki boppam di dox doxu boppam waa Pastef dañuy croiser les bras nee naa la Pastef mooy Sénégal lu mu àndul safewul lu mu bokkul barke yow mal xiyaam day bee xeex li tax doxu leen puusu leen paasu leen c'est parce que waa Pastef ñoo génn seen loxo ci mbir mi. président Ousmane Sonko li ñu koy ñaan Diomaye naka bàyyi ak boppam mu dem ak boppam ñun gëm nañ yàlla ñu dem ak suñu bopp. point ma ñëw ci sa yeneen kàddu yoo xam ne yëkkati nga ko maanaam mel ni kuy minimiser waa Pastef mel ni kuy ñàkkal fayda waa Pastef nee naa la peccum liir bu neexee nday jaatee ca mbagg ya te ñun ñooy ndeyi Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax dëgg yàlla ay mbaggam jotewuñ ci moment bii kon mënuñu koo téye talax-lax réew meeg dajji ji nag ak lay ji mën naa ne yëfi ñëpp la fi ku nee nga ca nee naa la dama ciy ñëwaat lu sotti am borom tey la waalo neex ñuy minimiser waa Pastef tey la waalo neex ñuy ñàkkal fayda waa Pastef tey la waalo neex ku mu neex beddi waa Pastef tey la waalo neex ngeen ni da ngeen war a taxaw seetlu xool ñi nga xam ne tey seen intérêt bopp kese moo leen tax a jóg alhamdulilahi rabbil alamin kon de Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax dëgg yàlla intérêt bi ñu ko toppee ndeysaan moo ñu ci ëppale ndax yaakaar naa ki la toppee intérêt du la jël di la yóbbu pale parce que yow mal xiyam ndax dem pale de ñëpp ko bëgg te Pastef moo yóbbu Bassirou Diomaye Diakhar Faye pale kon ñun bu ngeen demee tey ba ne waa Pastef kat wax dëgg yàlla seen poste képp moo leen tax a jóg dañuy sant yàlla xam ni yàlla baax na j'ai pas les mots la famille lu sotti am borom lii la sama maam Kocc Barma teg ca taabal ja Omar Sow wax dëgg yàlla përëx du gërëm ñamu daaw waaye nag duñ leen ko jàppee mais nag réew mii buxuma la jàmmar la waaye ndin moo fi amaat xam nga ndin
yaa ngi reesam musiba. day na waar gars yi dama naan inna lillahi nag wa inna ilayhi rajiun maanaam ginnaaw bi match bi nga xamante ne moo dox ci diggante Soudan ak Sénégal jeexee ndeysaan soxna si ngeen di gis muy soxna Aïda Samb ginnaaw bi match Sénégal ak Soudan jeexee ndeysaan dafa def accident ba muy ñibbi cëpp dëkkuwaayam yàlla def mu jaare fa génn àdduna ñamu nekkaloon ca oto ba am ay blessure kon soxna Aïda Samb mi dañu koy ñaanal yàlla xare ko àjjana te yeexe ñu allahuma amin mbokk yi gaa yi diggante démb ak bërki démb Ousmane Sonko yaakaari Pastef doon na def ab nemmeeku tuuram noonu laa ko mën a tuddee dem Touba seeti kilifa diine ya nga xam ni wax dëgg yàlla ay wëllëreem leen kii di Ousmane Sonko ndeysaan bi ma ko gisee kër sëñ Cheikh Mbawar Fall ndeysaan Baye Fall yi daanu ay leer sama xol dafa sedd barke yawmal xiyaam waaye Serigne Cheikh Mbawar Fall la mu wax Ousmane Sonko man dafa dal sama xel ba Ousmane Sonko ni salaamaaleykum kër Serigne Cheikh Mbawar Fall lii la sëñ bi teg ci loxoom. Ousmane Sonko suñ xool seet na jëw ci sa taxawaay ak sa pëstéef man ci dëggu laa la jàppe woon ba nga njëkkee gisee fee dama ne maa ngi doon déglu say kàddu waaye yow xam naa ne nitu dëgg laa la jàppe nga ne ma may di dégg say wax ci bànd yee tax ma ne naa ñëw ba xam fi nga nekk soo ñi ma àndal badara bi ñoom ne ma mooy suñ sëriñ man leen yóbbu leen ma ci seen sëriñ bi man la sa Sonko ji dana mujj ci Sonko lay doon loolu yàlla def na ko sa taxawaay ak sa pëstéef ak sa dëggu xam nañ ko jàpp nañ la ci ndeysaan loolu fees na daa tuuru barke yawmal xiyaam lii rek dafa neex ci xol maanaam dëggu ba kilifa yi nga xam ne Serigne Cheikh Mbawar Fall dama ni kan moo ko gën a dëggu fii sama dëkku maam Sénégal maanaam dëgg ci lay dox di ko wax nee na Ousmane Sonko man sa dëggu laa la jàppe ndeysaan xel dal na ci ki nga xam ne mooy Seydina Ousmane Sonko gaa yi nag foofee daa mujj am ambiance ma bëgg ñu seetaanandoo ko yéen ñëpp ngeen gis ko ginnaaw bi Serigne Cheikh Mbawar Fall dalalee Ousmane Sonko yéen xam ngeen ni Baye Fall ku ko seeti naan café Touba barke yawmal xiyaam li leer waaye Ousmane Sonko ba mu naanee café Touba kër sëñ Cheikh Mbawar Fall ba pare kaas ba Seydina Ousmane Sonko doon naanee café daa mu di jur ay xiiroo ak ngaayoo de ku corriger yàqam ginnaaw bi ñu dalalee Ousmane Sonko foofee ca kër sëñ Cheikh Baye Mbawar Fall Ousmane Sonko dañ koo xelal kaasu café Touba mais kaasu café Touba ba daa mujj juri polémique waa Pastef ni duñu bàyyi kaas beeg waa Touba ni leen duñu bàyyi kaas beeg yéen. kaasu président Ousmane Sonko naan café moom la ngay dana ngay yóbbu Ibrahima Gueye moo bëgg a yóbbu kaasu président Ousmane Sonko naan café you don't know ndeysaan kenn kese képp dong moo ko mën a am ci réew mi gaa yi ma leen wax ngeen wéy di abonné di aimer di partager seen xarit la seen mbokk xarit satub Kocc Barma bi lii fees na neex na ci xol barke yawmal xiyaam waaye nag bi loolu jàllee Baye Modou Bousso nuy naa la ziar la jox la sa wàccuwaay am nga jàmm bi lii jàllee maanaam tour bi nga xamante ne Ousmane Sonko doon na ko def foofee ca diwaanu Touba dafa mën ne Baye Modou Bousso xol ba da caa jeex waaw xol ba da caa nekk. dama dajeek Ousmane Sonko muy dugg Touba ginnaaw bi gis naa image yi mu ànd ak ñooñu àndal rek xaw ma tiktokeur lañ xaw ma nit ñu desee ñuy def yëf yu amul benn fulla di naan ci kaas ko joxalanteeg yooyu mel ne yooyu nga xam ne ku baax ki lañ ko daan defal. loolu rek ma ci intéressé mbokk yi mooy loolu nga xam ne ku baax ki lañ ko daan defal xëy na Seydina Ousmane Sonko baaxul Baye Modou Bousso yal na la yàlla yërëm surtout ñu xonk ngay mel ni naankatu kañ barke yawmal xiyaam yal na la yàlla yërëm di nga dee ndax Ousmane Sonko mi ngeen bañ moom la sénégalais yi bëgg moom la sénégalais yi sopp moom la sénégalais yi topp maa ngi jégalu encore une fois bu baax a baax a baax Baye Modou Bousso nee na. yooyu nga xam ne ku baax ki lañ ko daan defal. yooyu nga xam ne ku baax ki lañ ko daan defal. yooyu nga xam ne ku baax ki lañ ko daan defal. ma ne Ousmane Sonko xanaa du ko baax lëfa gi ci même réew vraiment Sénégal moment bi ñu toll daa neex koroñol la bëgg a jolle waaye nag mbokk yi bu leen fàtte ni wote ya nga xamante ne moom la ñu digoon député yi nga xamante ne ñooy yewoo fii sunum réew Sénégal di taxawal seenum réew foofe ca diwaanu assemblée nationale bu leen fàtte ni wote ya yegsi nañu tey jii nee nañ oto yi premier lot bi ñëw na tey incha allahu rabbi xëy na deuxième vague bi ñëw suba
koroñol la na bëgg a jolle de ndax dëgg yàlla cin bu naree neex bu baxee day daal di xeeñ Pastef daal ŋàppuuj moo tax damaa woo yaa aada ndànk ni ko moolul ma ñii mi ngi noonu mbokk yi kon damay talaxlaxi dajji daraas yi xabar yi dem ci wàllum làmb ndax jëmm ji Ama Dia démb bu leen fàttani di doon jàmmarloo nga xamante ni moo di ñemmi waaye Ama Dia ba muy génn ca këram dafaa jooy yi métti ma ne ko Ama Dia looy jooy ndekete Ama Dia yaay ja dani ko dénk naa la yàlla suñu borom lii la yaayi Ama Dia teg ca loxob Ama Dia nag ŋaax na ko fu ne jooy na ko fu ne barke yow mal xiyam waaye kàddu yooyu dafa mel ni da koo xabtal ndax ba mu demee ca làmb ja ni daraas ci géew bi ba jàmmarloog ki nga xam ne moom la war a bëreel muy ñammi Ama Dia jàpp ñammi di ñammi ci kawam ba ni ko tegg ci suuf. laa ilaaha illallaah Ama Dia daan na ñammi. fii la xibaar yam fi laa koy ndar keppe ku corrigé yàq xam parce que yow mal xiyaam réew mi neex na de excuse me de waaye na Bassirou góorgóorlu nag. Diomaye tam yow jéemoo dara. am na ñoo xam ne jafe-jafe néew kàttan mi ngi ci ñoom te li ko waral mooy sunguf yi nga xam ne yenn si ñaankat yi ñu ngi koy joxe muy am ay garabi tubaab moo tax mu yokk néew kàttan ndax képp koo xam ne yaa ngi sëy ak sa soxna di gis ne sa bopp bi day boo noppee sa bopp bi day metti sa nopp yi di riir xamal ne garabi tubaab ngay jëfandikoo moo tax bi ñuy bindee kaamil jox sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar mu yëkkati fas gi jox ñu ko fas gi nag dama yàgg a wax képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan awrawu lax awrawu nooy wala lépp loo xam ne jafe-jafe nerf sciatique la wala lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan la soo takkee fas gi ñaari waxtu nga tàggoog moom fas gi nag la ma yàgg a wax ñett ñoo xam ne bokkuñu buñ ñëwee ne ma sëriñ bi gisuma la ma kon ci fas gi ma bàyyi koo joxe wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh